الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم نحمده سبحانه ونشكره ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الإخوة المسلمين أوصيكم ونفسي بتقوى الله فهي وصيته للأولين والآخرين قال الله تعالى في محكم تنزيله ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله mbokk jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci bés bu màgg bi muy bésu àjjuma suñu xutba tey ñu bëgg koo jëmale ci examen yi nga xamante ni élèves yu bari moom la ñuy xaar ndax ñi ngi ci mujjantalu année scolaire bi élèves yu bari ñi ngi toog di waaj di xaar pour def examen boobu nag mu nekk mbir moo xam ne mbir mu am solo la ci ñi koy def ak ñi leen koy defal ak ci waajur yi ak ci réew mi waxtu wi nga xam ne moom lañ nekk nag di waajal examen mu ne waxtu la boo xam ni jàngkat yëpp ak jàngalekat yëpp seen xel ak seen bët jubul ci examen yooyu nga xamante ni moom la ñuy waaj a def moo tax loolu daf leen di jural li ñuy tuddee stress maanaam xel mu ñàkk a dal loolu tamit daf leen di jural ñuy góorgóorlu di bañ a nelaw guddi ak di teel a yeewu ak di yendu ci fi ñuy jàngee mu ne loolu nag dafay feeñal góorgóorlu gi nga xam ni xale yi ñu ngi koy góorgóorlu ak bëgg gi nga xamante ni bëgg nañ koo réussir jëm ca kanam mbokk jullit yi examen mu ne nekkul ab wàccuwaay maanaam nekkul af foo xam ne bu fa nit ki jàllee rek àgg na fa mu jëm examen lan la mu ne ab moyen la boo xam ni day tax nga xam fan nga toll ci sa bopp fan nga toll ci li ngay jëf fan nga toll ci li ngay jàng examen ba tey mu ne dafay tax nit ki dafay xayma effort ak góorgóorlu yi nga xamante ni mi ngi koy def ci dundam wala mi ngi koy def ci jaamu yàllaam wala mi ngi koy def ci liggéeyam wala mi ngi koy def ci am njàngam te examen sax moom dafa nekk sunna boo xam ni sunnay àdduna la boo xam ni suñ borom daf koo bëgg lan moo tax suñ borom bëgg ko examen nekkul ne ci am njàng rek lañ ko war a defee examen dañ ko war a def ci dundug doomu aadama gi ci digganteem ak suñu borom ndax jullit bi war na saa bu doxalee ay fan wala ay weer mu xoolaat boppam examen waat boppam xool fan la toll fan la war a góorgóorlu ak fan la war a jëm moo tax examen nekkul ci jàng rek lañ koy def nit ki sax ci dundam dafay toog ba mu yàgg mu toog benn place wala mu jël benn waxtu boo xam ni dafay saytu lim jot a def ci dundam lim jot a def ci liggéeyam ak fan la bëgg a jëm ak ndax yoon bi mu jël baax na wala baaxul ak nan la war a doxalee kon loolu mooy examen kon examen nekkul na ci am njàng rek lañ koy defee mu ne nit ki nag comme ni ñuy examen ki nga xamante ne dafay jàng bu dee kiy jàng primaire bu jàngee juróom-ñetti at dañ koy xayma defal ko examen pour mu mën a passer dem ci beneen cycle noonu ñuy examen ki nga xamante ni dafay def BFEM nga xamante ni dafa jàng ñeenti at ñu war a jàll feneen ni ñu koy defalee examen ak kiy def bac noonu tamit la ñuy examen jaam bi ci ak dundam kon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu na ngeen di examen seen bopp na ngeen di seetal seen bopp saytu seen jëf balaa suñ borom di ko def kon loolu dafay dugg ci examen suñ borom subhanahu wa taala dafay wax ne ci suratul ankabut mu ne ahasiba an-naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun mu ne ndax doomu aadama yi dañuy toog rek naan gëm nañ yàlla te yàlla du leen teg ay examen maanaam du leen teg ay nattu ba xool seen gëm-gëm fan la toll kon nit ki ci dundam suñ borom daf koy teg ay nattu waaye nattu yooyu mu koy teg dafay xool ba xam gëm gi nit ki di woote
dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom comme ni mu ko defaloon yonent yi defal nit ñun ñu baax ñi ñun ñii tamit noonu la ñu suñu borom di nattoo di xool ba xam suñu gëm-gëm lu baax la wala lu dëggu la wala lu dëggu. mbokk yi gone yi nga xamante ne ñoo war a def examen yi yooyu ñuy waaj a def ab occasion la boo xam ni daf leen di dimbali ci seen bopp ñu xam seen bopp ñu góorgóorlu waaye daf leen di dimbali tamit ci ñu am ay teggin ndax kuy def examen dina am lu bari looy def dina am lu bari looy bàyyi boo demee ba bisu examen ba tamit dina am luñ la may ak luñ la mayul di nga yar sa bopp kon examen dafay yar nit ki jàngal ko ay teggin waaye examen ba tey mbokk yi ay leçon la yu am solo yoo xamante ni dafay responsabiliser nit ki maanaam dafay tax nit ki jël ay responsabilités waaye dafay tax tamit nit ki bañ a sukkandiku ci moroomu nitam waaye mu sukkandiku ci boppam bu ñu waxee sukkandiku ci sa bopp nag mooy lépp lu examen def lu ko laaj ci am njàng ci am gëstu nga def ko loolu mooy sukkandiku ci sa bopp ndax bisu examen kat kenn du fa dem di xool sa moroomu élève wala sa moroomu étudiant mu lay waxal kon loo fa def rek yaa koy defal sa bopp kon moo tax examen dafay jàngal nit ki mu mun a sukkandiku ci boppam waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi def examen ñi ngi leen di soññu ngeen sukkandiku ci yàlla balaa dara xew ngeen sukkandiku ci yàlla waaye tamit ngeen jël seeni précaution maanaam ngeen def li ngeen war a def muy góorgóorlu jàng gëstu loolu mooy li nga xamante ni moom la doomu aadama war a def li ci des nag mi ngi ci loxoy yàlla waaye nag te ngeen wékku seen bopp ci yàlla wékku sa bopp ci yàlla nag waxuñu at tawaakul maanaam nga tëdd rek ne du ma jàng dénk naa yàlla sama bopp su examen jotee damay dem dinaa am déedéet loolu mooy tawaakul moom baaxul santuñu ko kenn at tawakkul nag mooy nga def li nga mën li si des li nga mënul nga bàyyi ko ci loxoy yàlla nit ki lim mën mooy jàng góorgóorlu gëstu bu examen jotee mu dem taxaw buñ ko laajee mu bind lim xam ak lim yaakaar ne moo jug li ci des nag ñuy am ak ñàkk am ñu bàyyi ko ci loxoy yàlla kon loolu mooy at tawakkul moo tax mu ne effort yi ngay def ci gëstu effort yi ngay def ci góorgóorlu jotewul dara ak bañ a wékk sa bopp ci yàlla kon wékk sa bopp ci yàlla dafay ànd ak nga def ay effort yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ci xadis mu ne ahris ala ma yanfa'uka wastain billahi wala ta'jis li nga xamante ni moom nga bëgg mooy sa njariñ na nga ci góorgóorlu bu baax def ci li nga mën li ci des nag nga wékk ko ci yàlla te bañ a tàyyeel maanaam bañ a toog rek di xaar suñu borom defal astaghfirullah li wa lakum astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi kama yajibu rabbana wa yarda wa ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mbokk yi ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi waaj examen yi ñi ngi fàttali waajur yi muy yu góor yi ak yu jigéen yi di fàttali jàngalekat yi nañu gën a taxawu dimbale xale yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def examen naka lañ leen di dimbalee mooy ci di leen ñaanal ak di waxtaan ak ñoom di leen conseiller ak di leen wax ju dal ndax kiy def examen dafa soxla kuy wax ak moom waxtaan wu teey waxtaan wu dal ak fexe ba ñu nekk ci environnement boo xam ni bu neex a jàngee la ndax kiy jàng warta bokk ak ñi nga xamante ni jànguñu dañuy foog kon kiy jàng ay waajuram war nañ ko fexe utal environnement place boo xam ni dana fa mën a jàng ci teeyaayu bakkanam dana fa mën a jàng ci xel mu dal waaye kiy def examen tamit soxla na noppalu ndax def examen rek doo yendal doo fanaanal doo nelaw yu doy doo lekk ba suur doo naan ba maan lu ñu wax rek nga ne damay def examen loolu tamit baaxul kon kiy def examen war na di noppalu di noppal xelam waaye war na di lekk di naan di dalal xelam ñi ngi soññ ba tey waajur yi ñi nga xamante ni ñooy waajur xale yi
ñu fexe waxtaan ak xale yi mooy tandiku leen lu ñuy tuddee al ghish mooy tricherie. ghish moom ñëpp xam nañ ni baaxul te tricher moom ku ko def xamal ni war nga sa bopp, xamal ni war nga diine ji, war nga yàlla. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax man ghassana fa laysa minna, képp koo xam ne da ngaa tricher bokkoo ci ñun. ki nga xamante ne dafa tricher ba am examen moom fu mu toog bu nit ñi bàkku dana xam ci biiram ne moom lii mu am kat mérito wu ko, waaye tricher moo ko may. kon loolu lu mu la may tamit doo ko ndamoo. kon nañu fexe waxtaan ak xale yi conscientiser leen ba ñu moytandiku loolu ñu tuddee tricherie. mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def examen nañu xam ni tamit résultat examen nekkul ci loxo doomu aadama waaye ci loxo yàlla la nekk subhanahu wa taala. te lépp loo xamante ni def nañ ko ci ay effort, lépp loo xam ne def nañ ko ci ay góorgóorlu na ànd ak yéene ju sell, yéene joo xam ni mooy sellal li ñuy def, ndax innamal a'malu binniyaat. ñiy def examen tamit war nañoo organiser wu seeni waxtu. organiser seeni waxtu nag mooy nga ne waxtu wi lay jàng, waxtu wi lay noppalu, waxtu wi lay def leneen ak leneen. kon kuy def examen di jàng da ngaa war a noppalu. waaye tamit ñu bañ a sàkku ndimbal feneen fudul ci yàlla subhanahu wa taala. yàlla rek moo mën a dimbali jaam bi, kon ci yàlla rek lañuy war a dimbali ko. moo tax muy wax na wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. te yéen ñi nga xamante ne yéen def examen ngeen tàmbalee seeni journée ci jaamu yàlla ak ci julli ak ci ñaan. loolu bokk na ci li nga xamante ne dafay dimbali nit ki, dafay dimbali jullit bi, rawatina ki nga xamante ni dafay def examen. te ngeen xam ni seen examen yi ngeen def wala seen njàng mii ngeen di jàngkat ab yoon la boo xam ni da ngeen cee war a jaar ngir dimbali seen bopp, dimbali seen réew, waaye tamit dimbali seen diine. kon jàngu leen rek jàng moo xamante ni pour seen bopp kese la. ngeen xam ni jàng mi ngeen di jàng ak diplôme yi ngeen di wër da ngeen koy def ngir bu ëllëgee ngeen mën a dimbali seen bopp, dimbali seen réew, dimbali tamit seen diine. kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali suñu gone yi nga xamante ñoo ngi def examen, yombalal leen li ñu leen di laaj, dëppale seeni tontu ak li ñu leen di laaj. allahumma aslih sababal muslimina waghrus fi qulubihim hubbul ilmi wal amal wa waffiqhum lima tuhibbu wa tarda. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. qumu ila salatikum.